lu mën a maanaam rëdd kon léegi ñu ciy profité di xam le Cheikh Saliou moom mi nga xamee ne yéen waa daara Touba si wala dafa am fu mu jaar ak yéen te moom moo doon am na lu mu tàmbali seede léegi fii sëñ Saliou jaar ak yéen laa bëgg ñu fàttali ko waat bu ko defee bu ñu ko fàttali ko waat dafay am lu ciy war ngir ñaari war benn bi ci waxam la benn bi tout sunu diggante moom ci kóllëre nu bàyyi xel ba ñu nekkee fële di luye daan dafa guddi xasida gi ci guddi di jàng am na ay jamono yaakaar naa mujj mu diggante 1994 96 ñu siyaare ji woon ba mu demee lu wax dafa wax ne dafa mel ne seen liggéey bi day ñaari liggéey addi ji ngeen indi ak ñaan yooyu ngeen ma ko ñaan ak bu baax kon léegi loolu benn mandarga ci seen kóllëre diggante seen sàll ba ca toppaat bu ma juumul diggante 1987 98 ñu siyaare ko ba noppi mu wax ne sallaaw dafa mel ne day seen yëngitu boobee dafa mel ne mooy lañu sëriñ bi daan junj ne maanaam bu mu jógee ci géej gi ne foofa yi jëmbat naa fa njëmbat loo xam ne nii gàncax ga saxee kenn du ko napp ñu ñaareelu kër beneen bi mooy bi mu mujj wax nga xam ne dégg ngeen ko ne yàlla bi ma jiit su ma leen rawee danaa leen ñeggali su ma leen gisul xaar leen su ma demee ba gestu ma damay dëppaat fu ma leen fekk gis bu ngeen bàyyee xel ca wax bu mujj ja ba muy dem dafa wax ne ba muy ca mujj wax ja ndax noo ngi ñaan bu baax a baax yéen it na ngeen ñaan bu baax a baax noo ngi ñaan bu baax de waaye yéen it na ngeen ñaan bu baax a baax kon nu bëgg gannaaw ñun yàlla boole nañu ci incha allah ay kóllëre ba lu ñu fi yëngal yëg na ko bu wér nu bëgg léegi xasida mu da xayaat yi boobu ñu jéem ko sàlloo def ko sunu sas ak gépp ñaan goo xam ne nit mën na ko ñu ñaanal ko ci yàlla yaakaar naa gannaaw suñu jeex naa sax mi ngi mën na ko bind ndax bariwul lu doon ak juróom-ñaar ba juróom-ñetti bayit la nit ñi daan duru te tey fii di ko duru si léegi tindi di ko duru si léegi moo wax bi ñu boole ko ci ñu jël yàlla ndax kat suñu kóllëre la goo xam ne ni war na suñu diggante ak kon gis ngeen keroog ba ngeen ko joxe fukki junniy téere lu mu wax am na yette des kon mooy joxaat na leen digal loo xam ne nii kooka moom waxeete ma sàll bi am te léegi loola ndigal doon loo xam ne lu jafee jëlee seen saa yi maanaam mën nga faa jëlee lu baax day du ma ko tere kenn nga génn na seen bi digal la waaye ndigal loo xam ne Cheikh Saliou moo la ko digal te nañu bàyyi xel bu ñu seetloo la tàmbalee ci 1995 jamono bi nga xamee ne boobu mool nañ fii tabassime yi ak yu ma nekk noonu ba jot ba ñu demee ba sën bi laaj ne ndax lépp benn loxo la ñu ne ko diiral am na loxo yu waroo de mu ne waa baax ne tekk ba mu ne waaw ku leen joxoon bind mu yàgg ndax da ngeen ko mën a yeesal boobu Moussa Gueye nii ak sama benn rakk bi ñu ko tudde ak ñoom ñu àndaloon ñoom ñu ne ko waaw buñ ci amee ndigal sëñ bi génne loolu yi nga xam ne muy téere boobu bi daa tey wax ne ko dama bëgg ngeen defal ma ci maanaam fekkee manu na bi ngeen defal ma ci juróom benn téeméer ak ñaar fukk juróom benn bi ngeen defal ma ci téeméer muy jeexul ak jeexul booba mi ngi ñuy natt ba xam léegi ndax fan la suñu position tool ak naka la ñu def yaa ngi dogal loola yéen boo xam ne alhamdulilah ba loola jàlle it ba tey moom ci jëmi boppam kero am na mbooloo moom def seen xaalis nii kero te daara da leen daje ak mbooloo mu bare ba nga xam fekkoon nañ bañ ko fekkee xel bañu ko nuyoo ba noppi nga xam ne dafa mujj sax daal yéen ñi toog ci naaj yi jóg leen ci ñëw may leen ñi ba ñu noppi ba ñu àggee lu sëriñ bi wax dafa woo Abdoulaye ne ko ana téere boobee Abdoulaye dugg ci biir wër génne mën a ko du boobu dem wër bu mujj mën a ko bii ba lu wax daf ne lay bii kat laa bëgg ngeen yeesalal ko daa cee teg na léegi lu bari moo ma ci gënal yàkkamti mu ma noppi léegi ba yàlla dogalee loola am ngeen góorgóorlu loolu lépp sunu gannaaw la ndax li ngeen fi liggéey wax dëgg yàlla bu tuddee ci yéen it rëy na ci Sénégal ndax nit moom xëy na du gis la mu jëf waaye nag day jëf joo xam ne gannaaw dafa tegu ci ndigal léegi loolu lañ leen bëgg a fàttali ngeen xam li ngeen yor mooy la te bañ koo sobental bu ko defee gannaaw sëriñ bi waxee loolu ngeen nekk yi ba yàlla dogal léegi jox yëmul ci loolu sax ndax ko jaaga naw wala xat karam na xisnul abrar moom ngeen moo doon jox ko ci junni mu daal di wax ci làmmiñam ne sàlla maa ngi defaru ak kaddu googee de ma nga ci sama soowu kër waaye bu tax laa ko
sallaaw seen téere yi de moo cay njëkk a bokk wala moo fay njëkk a nekk wala dana bokk ci fi njëkk a nekk suñu sàlla wax ci kàddoom surtout ko day seede yàlla ci bànd yàlla ba yàlla dogalee loolee yéwén ngeen liggéeyal ko ba jox ko ba ci le 9 septembre la 2005 bii passé fukki junniy téere kere yaakaar nañ ne kenn ku nekk gis na xar kanamam ba na mu bëgg ndax lay firnde na bëgg na ca ba ak it teral na leen mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege keroog sëriñ bi woon na leen la tàmbalee ci Matar Jaxate tàmbalee ci Moussagna Birane Gueye soy bu siite ñoom ñëpp la boole woo ni leen ànd leen maag ñoom ba ñu dem ca kàggu ga ñu sitt ñor boo xam ne sëriñ bi liggéey bi ñor na ko àgg na mu wax sax ne woowaat soy ba mu ñëw mu am lu mu ko dee bi ñu génnee la soy wax ne sëriñ bi day teer na ci téere yi boobu àgg na wax na sax ne sàllaa bu fekkoon na nit juum na bind ne nañ leen jox ci lim boobee bu ñëwee buñ ko def bañ demee àllin géey ma yore waa ci gis maanaam kàggu isbu darxee loolu la wax ne téléphoné waat nañ ko léegi ne nañ ko wàññi li fi ne ak li fi te maanaam benn bépp bon bu fi ñëw boo xam ne nii day wane na nañ ci joxe téere yi nañ arrêté boobu kon mooy liggéey ba ñor na kon yooyu yëpp ay kóllëre la yoo xam ne nii maanaam seq ngeen ko sëriñ bi kon suñu toll war nañ ko ñaan